mbokk jullit yi mbokk talibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Sidi Mbacké Abdou Lahad ak Baye Serigne Mbacké xalifa Serigne Balla Thioro Serigne Mame Balla Mbacké xalifa Serigne Abdou Mbar Mbacké ak mbooleem jabootug Serigne Abdou Mbar Mbacké ñoo am mbégte di yëgal mbooleem jabootug Serigne Touba mbooleem ñi ñu bokkal Mame Maram Mbacké Mbusoobe mbooleem cheikh yi mbokku talibe yi mbooleem këru diine yi mbooleem jullit yi ak wëllëri yi seen màggalug waajur di Serigne Abdourahmane Mbar Mbacké ñu koy booleeg màggalug waajuram Serigne Balla Thioro Mbacké altine fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2020 ca Mbar Mbacké muy bésu fàttaliku bésub ñaanal bésub màggal Serigne Abdourahmane Mbar Mbacké ak waajuram Serigne Balla Thioro Serigne Mame Balla Mbacké xalifa bi ak mbooleem njabootug Serigne Abdou Mbar Mbacké di sàkku ci mbokku jullit yëpp ci daara alxuraan yi jumaa yi jàkka yi lépp lu nu mën ci jàng alxuraan ñu def ko addiyal ko borom bés bi di Serigne Abdourahmane Mbar ak waajuram Serigne Balla Thioro Mbacké yéene waale ci mbooleem way dawlu yi programme bi njàngum alxuraan xasida ak i berde guddi gi ba bët seet ñuy ànd ak jàngkat bi Serigne Khadim Kébé ak ña muy àndal Serigne Mame Balla Mbacké xalifa Serigne Abdou Mbar di fàttali ak soññ mbokku talibe yi ci addiya liggéeyu université bu Touba bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides sumb Serigne bi di xamle ne laajul kenn dara waaye lu ko ci waay jox itam mu defal la ko ci liggéey bi mbokku talibe yi bés bango màggaluk Serigne Abdourahmane Mbar Mbacké ak waajuram Serigne Balla Thioro fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2020 ca Mbar Mbacké Serigne Mame Balla Mbacké xalifa Serigne Abdou Mbar Mbacké di ñaan ci yàlla képp ku ko teewee mu doon sa defaru tey ak ëllëg ci barke borom bés bi Serigne Abdourahmane Mbacké ak waajuram Serigne Balla Thioro yàlla nanu leen yàlla fayal ci darajay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu